nañu dans la mesure ba léegi ñu ngi ci biir coalition bi léegi moom ka leen taxawal ci parti bi xanaa moom dafay néewul wala takkandeeram da nga fi ne. xam nga man dama coaliser ak parti socialiste ndax man UCS laa nekk. waaw am na yoo xamante ne mën naa cee tontu waaye tey am na loo xamante ne ku nekk ci parti socialiste moo mën a tontu ci mbirum parti socialiste. man dama fee ñëw ndax dama allié ak El Hadj Fallou Sylla allié ak moom ñuy liggéey dama fee ñëw ci turu coalition. macha allah waaye ñëw ma fi ci turu parti socialiste. c'était une question boo xamante ne dama ko tuddee piège mais bon comme que yaa ngi ci parti bu docteur Abdoulaye Baldé effectivement pour nga mën a wax ci affaire parti socialiste. dina xaw a yow li la gën a intéressé moo ñu intéressé sax mooy Mbour des mots et des mots avec Didier Mo la ñu wax on va essayer de parler des mots de Mbour et donc ci mots de Mbour yi nag buñ ciy waxtaan di ci waxtaan mënuñu cee bañ a génne li nga xamante ni moom mooy taxawaayu Fallou Sylla donc ci li nga xamante ni moom la def ci ay réalisation comme ni nga ko wax naa la ko léegi dinaa la ko waxaat li ngay wax nii am na ñoo xamante ni xëy na bu ma leen joxoon sama micro talal leen sama ay caméra dañuy wax ne que yow Mbour bi ngay yeewoo ak Mbour ñoom bi ñuy yeewoo yamul ndax ci côté sur le plan social gis nañ ni que vraiment am na ñu bëri ñu nga xamante ne nii bu ñu añee du ñu reer dëkk bi màgg na ñuy wax 3e plus grande ville au Sénégal sur le plan économique ak yu bëree bëri mais kër boobu ñu ko jox ak ñi ko dëkkee ni ñu koy noyyee est-ce que méngoo na. xam nga mooy li ma la wax rek da nga wax sànq lu am solo ndax nit ñi dañoo sonn dëkk bi dafa metti te pourtant yéenay maire. moom laay xam nga bu may dëkk bi dafa metti du commune de Mbour Sénégal moo metti Sénégal gépp moo metti ndax man ku ne xam na ne man damaa ànd ak président Macky Sall waaye bu wax dëgg jotee dama koy wax ndax xëy na tey président bu déggee sama wax ji dina tax mu gën a yërëm askan bi ndax ni askan bi duy dundee ña ko war a yeggee président muy ministre yeeg ñi mu jox ndomba tànk duñ ko yeggee ndax suñu eggee dañ naan ko président lépp baax na te nit ñi dañoo sonn askan bi dafa dëgër dëkk bi moo dëgër waxuma la Mbour rek mais dëkk bi yëpp moo dëgër ndax El Hadj Fallou Sylla ko xam-xam ni social lay nekk waxuma la El Hadj Fallou Sylla rek ndax nee naa la à chaque fois dañ naan Fallou waaye Fallou dafa am ñu nekk ci ginnaawam ñuy liggéey ku ci mel ni ay Mbaye Gueye ay Modou Gueye monsieur le maire ay Matar Ndour yaa ngi dégg ay Malick Ndour ñoom Pape Thiaw ñoom ñëpp ñoom ci social la ñuy dox dañuy dimbali doomu aadama yi te boolew ñu dara ki wax waaye dama ne ndimbal koo xamante ni boo ko fotowul filmé woo ko daal publié woo ko mais nag soxna Diatou àdduna boobu la ñu toll c'est parce que tout simplement ñi ngi ci ère 21e siècle les réseaux sociaux sont là te comme que dañoo nekk ci guerre bu nga xamante ni guerre médiatique dafay am ku nekk la ngay def nga di ko fesal pourquoi nag nga dem ci dëkk bi ñëpp di def lu ni mel ngeen yéen lu ngeen ko def pourquoi loolu non ndax pourtant am na loo fi wax man je suis maa ngi ci média la nekk mais am na yu bëri yooyu taxaw di wax fii yoo xamante ni xëy na peut-être man ëppoon na wax dëgg yàlla te ñàkkul ne am na ay téléspectateurs yu nga xamante ni ñu ngi ci Mbour te réalisation yu mel noonu xamuñu ko léegi lan moo tax moom inscrire politique am ci wàllu communication pour que li muy def nit ñi di ko gën a gis aussi. waaw xam nga li nga wax dëgg la communication bi dinañ ko gën a yokk nit ñi gën a xam lan la El Hadj Fallou Sylla liggéey ci dëkk bi ak équipe am waaye Fallou mooy ku néewal àddina dafa néewal àddina boolewu daraa ki wax mën naa def te du wax booy photo mu ne la bul photo booy filmer mu ne la bul filmer booy publier mu ne la bëgguma loolu damay dimbali te yàlla tax ndax barki démb nee naa la am na ñu tëdd hôpital war a génn xamuñu seen bopp Fallou man mii la wax man maa dem fay lalu hôpital yëpp fay ordonnance yi ñooñu génn dem ñibbi seen kër yenn saa nit da ngay génn àddina wàcc liggéey sa duñu xam say mbokk Fallou woo ma ñëw mu jox ma dem jox ko fu mu war a ko joxe ñu taxawu leen ba jébbal xam dafa am yoo xamante ni soo koy def amatul sens ndax kii dimbali yàllaa tax ngay dimbali ndax kii fay rek yàllaa la dàq fay ndax fayu yàlla moo gën fayu doomu aadama kon di dimbali nit ki di ko jàppale ci dund wala dara di ko publier di ko photo wala nga di ko faj nit da ngay am métitam tëdd nga ñëw di ko jox benn 100 000 francs photo koo photo flash yi dem ba jàpp ba demi nga jël ko publier ko def 100 000 francs boobu nga ko dimbalee dafa am góor ñoo xamante ni boo leen naree jox di leen publier wala di leen dimbali sax ñu toog xaar yàlla moo leen gënal nga leen di jox di leen photo di leen publier. c'est très important léegi ki ngay jàppale di Fallou Sylla ba léegi ñuy waxtaan ci les mots de Mbour ban relation la am ak la jeunesse ndax ñëpp gis nañ ne que bu ñu doon xool sur le plan démographique ci Sénégal jeunes yi ñoom ñoo ëpp rawatina jigéen ñi léegi ndaw yi tey jii yow ban rapport nga gis ni que moom la am ak ñoom ci wàllu ñiy jàng bu ma nee ndaw ñi ñii ay étudiants lañ ñii aussi ay chômeurs lañ te bëgg nañ aussi ku leen taxawu te am na ci loo xamante ni ay compétences transférées la yi nga xamante ni ci ay prérogatives am la lan nga ci gis ni moom def na ko wax dëgg yàlla te ndaw ñi ñu ci gis seen bopp te loolu bokk na ci li war a tax yow nga gis ni que moo war a nekkaat maire. xam nga ku ne xam na ni jàng dafa metti xam-xam dafa metti yokk xam-xam dafa metti élèves étudiants yi nga xamante ni Mbour lañ dëkk te nekk Dakar
dañoo amoon subvention boo xamante ni chaque année maire da leen koy jox waaye maire subvention boobu dafa jógee ci 10 yokkaat ci 10 da leen a yokkal subvention bi nga xam ne moom leen doon jox da leen koo yokkal bu baax ndax ku ne xam na ne bàyyi say parents dem Dakar ak logement Dakar nu mu méttee ak wut xam-xam ak dolli xam-xam nu mu méttee étudiants yi maa ngi leen di massawu ndax dañuy nekk Dakar dafa métti dafa xat ñu ngi tës rek pour mun a màgg pour mun a dimbali seen i waajur Alaaji Fall si la fekk seen subvention ci 10 yóbbu ko ba 20 pour jàppale leen te bu koy jox étudiants yi du leen photo du leen filmer day yëkkati seen subvention jox leen ko xam ne mooy seen papa moo leen war a dimbali moo leen war a jàppale Fallou Sylla noonu lay def ak xale yi di ko defa doy man Feera laa nekk Feera état le président Macky Sall waaye xëy na Alaaji Fallou Sylla ak maa ngi nuyu sa sunu njiitu Feera Modou Gueye su fekkoon ne tey ji dañoo toog demuñu Ndakaaru décoré ji Feera indi ko biir Mbour kon Mbour duñu xam lan mooy Feera ndax nag am na loo xam ni maire day sol dàllam ak équipe bam du mu àndal ñu dem Ndakaaru li jëndi ko wàcce ko ci base bi tey Feera signé nañ 100 personnes yoo xamante ni contrat man mii di wax ak yow superviseur Feera la am nañ 4 superviseurs. ci turu APR wala. ah non soo déggee wax la loolu ci turu coalition bi. boo déggee wax la loolu ci turu coalition parce que nee naa la maire Fallou Sylla moo ànd ak staffam équipe am ñu ànd dem Ndakaaru président yombalal leen ko président Macky Sall moo leen ko yombalal yaa ngi dégg. waaye moom moo ko sooke. dégg moom laa lay wax c'est-à-dire président moo ko fi teg moo fi teg Feera. yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. président moo fi teg Feera mais bi mu ko fi tegee bu doon maire dafa toog rek demul lijjantiwul yéegul wàccul kon ñun waa Mbour du ñu xam lan mooy Feera. mais bi ko fi président tegee di ko dimbalee communes yi Alaaji Fallou Sylla dafa jug ànd ak ñoom Modou Gueye ak ñoom ci war a àndal ñu dem ba Dakar décroché ko ñu signé leen contrat bi accepté leen ko ñu indi ko fii ci base bi jël ñu nekk téeméeri ndaw. ñu jël leen wutal leen contrat kenn ku ci nekk su weer deewee sa salaire mi ngi jaar ci banque bi man mii di wax ak yow superviseur Feera la superviseur yi ñeenti superviseur lañ te dinañu yokkalaat yeneen superviseur ci kattanu yàlla kon ñu ngi ciy gërëm Alaaji Fallou Sylla bu baax ñun waa Feera maa ngi wax ci turu Feera gépp ñu ngi gërëm Alaaji Fallou Sylla bu baax ndax bu tali yi setee am nañ ci part de responsabilité bu nawet bi guddi lañ daan dugg ci biir marché bi bale marché ba mu ne booy bale tali yi dañuy xëy 8 heures ci suba di bale tali yi ba 1 heure gis nga suñu wàccee buñ fa rombaatee day mel ni mosuñoo bale tali yi kon looloo war a tax ma ne Mbour nañ ko ànd defar ndox Mbour suñu Mbour la ndax tamit nag bi fukk di gas ñaar fukki di suul kon dëkk bi du mën a baax. baax du gaaw a am léegi ba tey ci jeunesse bi ñëpp xam na ni que le mouvement nawetaan ci jeunesse bi lañ bokk li nga xamante ni moom nga gis ni que vraiment mi ngi dox. te soxlawul ñu ut solution ndax comme nee nga vraiment daal yow daal lépp gong. nawetaan xoolal même nawetaan sax dañ leen a yokkal seen subvention. ok même ASC yëpp Fall dafa ñëw yokkal leen seen subvention. Fall lu mu fekk 10 yokku na ko ba ñaar fukk xëy na mooy li nga wax rek ndax sénégalais yi wax lañu xam ndax sooy def te boole wak daraa ci wax duñu mën a xam li xew ndax jamono ji moo dem ba toll foofu mooy jamono jooju. dañ faa yegg. xëy na nag moom dafa néewal ak ñu mu àndal ndax nee naa la moom li muy def da cee jiital yàlla sunu borom xam ne moom yàlla mooy maye yàlla mooy xañe yàlla mooy fal yaa ngi dégg fal dafa gëm yàlla de Fallu xam na ni yàlla mooy fal xam na ni kenn du joxe nguur Macky Sall du joxe nguur ndax Macky Sall nommé na Cheikh Issa Sall maire Mbour xam nga président Macky Sall moo nommé Cheikh Issa Sall maire Mbour mais waa askan bi waa Mbour la dafa mel ni xon Cheikh Issa bi jàpp ne leen de yow déjà fal nga ko Mbour ba pare fal nga ko maire ba pare da nga ni maire Mbour wala non dama ne ko nommé na ko pour mu bëgg a jël xam nga nommé ak fal du benn nommé laa la wax xam nga nommé mais da ngaa wax ni nommé na ko mu doon maire nommé na ko pour mu doon maire waaw moom laa lay wax waaye doonagul maire fu mu koy doonee dama lay tooñ même ma yeggali la ba mu ko nommé pour mu doon maire waa Mbour dañoo mat ñun kenn duñu tànnal njiit ñoo koy tànnal suñu bopp te wax dëgg fa neex yàlla 23 janvier waa Mbour dinañu wane seen bëggeel ci Fallou Sylla dinañu wane seen cofeel ci Fallou Sylla xam nga njiit da nga yërëm sa population te bëgg sa population waaye Cheikh Issa yërëmul waa Mbour lu toll ni DG ADM damaa bëgg a génn Mbour gi nga wax ma travaux yoo xamante ni Cheikh Issa moo ko fi def DG ADM nga dem Saint-Louis ma ngay jàppale Mansour Faye nga dem feneen ak feneen Géejawaay ma nga fay liggéey nga ñëw Mbour demel tefes gi nga xamante ni Cheikh Issa Sall fa la dëkk danga naan fii ndax DG mi ngi yeewoo tefes la ma fa xamoon ba may xale bu ndaw di dem ca taat ci géej ga ba fii may waxee yow nii dara changé wu fa te yaakaar naa nag bay ci say we ndax Cheikh Issa bu fekkee ni moom waa Mbour dañ koo bëgg waroon naa bëgg waa Mbour delloo leen jukkal
waaye moom delloo léegi ci lan la président de la république tànnee ko ci ay nawleem gis nañ ni que aussi mouvement rek la xëy na mën nañu wax ne que bokkul APR mais mouvement bi nga xamante ni moom mooy am dem lépp rek mu koy def pour jàppale son excellence président de la république jàpp naa ni que président bi aussi bëgg na ndam bu ko fekkee ni que seppi na ko ci biiri nawleem bien que yooyu nga fi wax yëpp du ma ko weddi c'est parce que fii place la boo xamante ni ñoom ñëpp lañ ciy woo pour kenn ku nekk mën défendre sa bopp on n'est pas là pour défendre qui que ce soit mais on est là pour relancer aussi le débat fan nga teg choix bi ñu def ci moom ci yaama neex la wala il est beau. xam nga jiitu tàccu ak fecc ak xumbaay xam nga bërki démb dimanche démb ñi ngi doon woote fii ci koko bis ñu ne femmes yi ñooy investir waaye ki nga xamante ni président nommé na ko ba pare ki nga xamante ni bërki démb jeunesse bi taxaw nañ ni mooy seen candidat léegi dama ne il est dans son rôle mais dama ne kaar yooyu nga xamante ni jël nañ ko démb kaar yi ñu jël démb indi doomu aadama yi ku ci nekk ñu xottil la yére ñii ñu jox leen ay t-shirt ak xoolal togg beeg yàq beeg puukare bi ñu tulleeg Mali ak Sénégal fu mu toll ak dëkk bi nu mu metti ak crise bi Sénégal nekk ñu génn ci crise génn ci Covid dëkk bi dëgër këj am na loo xamante ni yeneen mais nag soxna Diatou on est en politique non on est en politique daanaka nous sommes presque à quelques semaines xoolal on est en politique des élections politique mais boo bëggee dégg politique du tëgg du fecc du woy du xumbaay rek mooy politique yow da nga gis ne que loolu rek la def moom rek lay def caravane sóori baa ñaari fan ñett mu wootee rey nag rey ñëpp nee naa leen ku mu jox xaalis jëlal ndax xaalis bu mu yor di ko yàq xaalisu askan bi la sunu xaalis la yor di ko pasaree di ko yàq ndax avant ñu koy def DG gisoo ko mu woote ngumbaay woote xumbaay déedéet bañ ko falee DG xaalis bi nga xamante ni moom la ñu moom ñun waa Sénégal moom lay caravane moom lay mitine moom lay sóori baaye moom lay ngumbaay ak xambaay ak Sénégal fu mu toll ak crise bi fi am mais nag attention on a eu à l'approcher wala bokk suñu liggéey permettre nañu wax dëgg yàlla ñuy gëstu di gis ni que au moins am na ci lu nga xamante ni nii xëy na peut-être yorugul ay prérogatives bu maire wala mu yore budget pour war ko mën def mouvement la di jàppale le président de la république donte am na agence boo xamante ni moom la nekk moom moo ko jiite mais nag wax dëgg lu ni jàng kenn du lu ni jàkk kenn du ko jeex la ñuy wax wala boog lu ñuy taxaw ci suñu kanam nii mooy maanaam gis nañ ni ko au moins bien que xumbaay boobu ngay wax noonu am na ci caravane yeeg xumbal yooyu mi ngi ciy am mais sur le plan social gis nañ ni que au moins tam mi ngi am ay actions yu muy def surtout ci côté jeunesse bi. man de ci jeunesse bi laa nekkoon Benno Bokk Yaakaar nekkoon seen coordinatrice des jeunes filles. Benno Bokk Yaakaar département bi. yow daal loolu li ci gàttal mosoo gis dara ci réalisation boo xamante ni def na ko Benno Bokk Yaakaar xanaa lenn laa gis ci moom. suul joteeg yow wala mu mere la mu envoyé le message saaga dagga sante da yow non yow falogoo yaa ngi message nit ñi yaa ngi saaga yaa ngi dagga santeeg nit ñi yaa ngi xuloog nit ñi yaa ngi menacé nit ñi te falogoo kon xanaa ko bu faloo dañuy tëj kenn dootul génn yow yaa ngi yóotu loo jotagul xale bu wax nga tontu ko xale bu wax nga dagga santeeg moom te yow li nga yóotu jotagoo ko kon xanaa kooku bëgg a ñëw day tëj waa Mbour kenn dootul génn te ñun ne dañoo bëgg a libre dundu démocratie féexal suñu xol. mais pourtant moom dafa taxaw wax ni que dafa préférer summi robe magistrat pour l'intérêt de la ville wala yow loolu gisoo ko. xam nga lan moo ma jaaxal. Cheikh Issa magistrat la musa doon. avant ñu ko def DG ADM. avant mi politique ànd ak président est-ce que summi woon na robe bi est-ce que summi woon na robe bi xam nga bëgguma naxante. bëgguma ko sëlam waa Mbour naan Mbour ma ko jaral. Mbour jaralu ko ndax li tax Mbour jaral ko intérêt moo ko jaral parce que nag ay poste responsabilité lay wut. poste responsabilité yooyu nag moo tax nag mu summi robu avocat mais du waa Mbour ñoo ko jaral ndax yàgg naa politique may ma yàgg naa politique te mos a summi robu avocat. ndax dañ ne waa koy robu magistrat ndax dañ ne munoo doon magistrat nekk maire. loolu yoon may ko ko léegi nag moom pour mu nekk maire ndax moom yaakaar na ne maire Mbour mi ci loxoom. wala ci poosam pour mu nekk maire moo ko jaral mu summi robu avocat. waaye du njëriñu Mbour. mais pourtant loolu sa xalaat la mais moom ci li mu wax bëgg-bëgg Mbuuram moo tax mu def lu ni mel. dama ne intérêt personnel am moo tax mu summi robu magistrat. mais du intérêt Mbour ndax ba mu doonee magistrat yàgg na musta taxaw ne nekkatuma magistrat ndax intérêt Mbour tey biñ ne ko candidat nga mu xam ne ñàkk candidature taxaw na moo tax mu summi robu magistrat pour mun a doon candidat. kon loolu du intérêt Mbour ndax su ne woon tey jii kat. man kat lii laa war a defar Mbour te affaire candidature taxawul boobaa dañ ko ne ko waaye candidature moo tax mu summi robu magistrat. kon intérêt personnel la parce que bu ko summiwul woon du doon candidat. mais est-ce que loolu nekkul yow sa xalaat rek te aussi dañuy wax ni que mënoon nettali sa gént nettali aussi sa géntu morom mais moom ci boppam nee na doomu Mbour la kenn gënu koo bëgg Mbour te xëy na privilège yi nga xamante ni moom la doon am en tant que magistrat
amaana bu fekkoon ne intérêt wu boppam rek la amaana kon mënoon na caa yem bu demee ba pare pour summi ko nag wax